salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di wax ne ñooy dégg sëriñ Bay xam naa boo mënee signaler ba xam son bi mu ngi dem. waaw ça va ñoo ngi lay dégg. waa kay jërëjëf mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar mbooleem ñi nga xam ni teew nañ ci waxtaan bii nii. ñi nga xam ni itam ñu ngi ñëw duggaguñu ñu ngi ziar mbooleem ñi ko war a teewee incha allah di wax ne ñu ngi jiital ci nuyoo beeg ziar bi président UGESM Agadir bi nga xam ni ci turu UGESM tey ci lañ teewee fii ñun ñëpp fas yéene daxawal ay waxtaan yoo xam ni dëgg-dëgg dina am solo rawatina ñi ko war a waxtaanee nekk ñoo xam ni ay kàngam ay borom xam-xam am maîtrise ci sujet bii nii nga xam ne tey moom la UGESM tànn ñu war ci waxtaanee xam naa kon dañuy tàmbali rek bu ko defee comme que ñi ko war a waxtaanee yaakaar naa ni teew nañ fi dinañ def présentation générale ci thème bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee bu ñu paree ci loolu ñu bàyyi ñaar ñi ko war a taxawee incha allah ñu nuyoo bu nuyoo ba pare nag ñu présenté leen ñoom. bu ko defee kon ñaari thème tey moom lañ am yu ñu war a traité thème yi nag dafa am contexte bu ko waral muy ne tey jii ñëpp xam nañ ni Sénégal mu ngi féete 65e année d'indépendance depuis 1960 bi Sénégal déclaré indépendance am jël indépendance am par rapport ak France bi ko colonisé woon biñ demee nag ci loolu tey UGESM gis ni war nañ ci mën a taxaw ñu def gëstu gën a bàyyiwaat xel suñu histoire suñu jaar-jaar ngir gën a mën a dëgëral suñu avenir maanaam def le bilan de l'histoire def na benn feuille de route pour l'avenir ci li jëm ci wàllu suñu dëkk suñu réew muy Sénégal ci loolu nag UGESM tànnoon ñaari thème yu am solo ñu war ci def waxtaan tey teg ci itam muy ay thèmes yu am solo waaye mu jox ko itam ay borom xam-xam yu am solo macha allah ñoo xam ni buñ duggee ci biir waxtaan bi yaakaar naa ni dina leer ci bopp ñëpp incha allah thème bi ci njëkk nag bi ñu war a waxtaanee muy 65 ans d'indépendance ci Sénégal ñu def nag bilan de l'histoire ak xool nag Sénégal yan défi la am ci avenir ci construire avenir u dëkk bi muy 65 ans d'indépendance bilan et défi de la construction de l'avenir du pays donc le Sénégal. thème boobu nag daanaka buñ koy wax mooy rek ci présenté ko ci olof mooy ne maanaam Sénégal ginnaaw bi nga xamee ni def nañ 65 ans moo am indépendance am war nañ taxaw nag daf xool gëstu ginnaaw bi ñu amee indépendance ba tey lan la Sénégal réalisé Sénégal fan la toll ci indépendance boobu noonu nga xam ne am na ko depuis 65 ans ginnaaw buñ paree ci loolu nag ñu xool yan jafe-jafe moo nekk ci kanamu Sénégal wala yan défi yan projet ñoo nekk ci kanamu Sénégal ngir dëgg-dëgg mën a construire suñu avenir loolu mooy premier thème bi. deuxième thème bi nag bi nga xam ni tamit war nañ ko traité tey incha allah bu ko temps bi mayee bu baax am naa dinañ ci gën a ñëw mooy ñëpp xam nañ ni histoire dafa am ay figures yoo xam ne ñoo koy représenté histoire du Sénégal wala avenir du Sénégal boo ko waxee mënoo cee génne yenn figures yi ñu ci mel ni Léopold Sédar Senghor ñu ci mel ni Mamadou Dia ñu ci mel ni Cheikh Anta Diop ci ñooñu nag tey ñoom la UGESM tànn kenn rek muy Cheikh Anta Diop puisque ñun ci côté boobu lañ xaw a gën a nekk muy waanaam wàllu gëstu wàllu xam-xam UGESM kon tànnoon ci ki nga xam ne mooy représenté loolu muy Cheikh Anta Diop ñu war a waxtaan nag ci maanaam Cheikh Anta ci boppam histoire am jaar-jaaram war a waxtaan tamit ci conscience historique u Cheikh Anta Diop maanaam Cheikh Anta Diop ci biir Sénégal yi si seen conscience ñoom fan lañ toll ak Cheikh Anta Diop ci biir loolu itam ñu war a waxtaan maanaam Cheikh Anta Diop ci travaux yi liggéey yi nga xam ni moom la doon def ban anam la ko Sénégal mën a exploiter ba mën a defar construire avenir am dëgg-dëgg kon boo xoolee ñaari thèmes yi day nekk lu xaw a lié tuuti léegi nag xam naa dañuy bàyyi thème bu njëkk bi ki ko war a présenter muy le professeur Amadou Mboup xam naa bu dee moom ñuy dégg dañ koy bàyyi mu nuyoo rek bu ko defee ñu présenté ko doog a jàll ci thème bu njëkk bi incha allah professeur tafadal mashkuran ñu ngi lay déglu.
waaw kay jërëjëf sëñ Babacar asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay maa ngi jiital nuyu bi ci présidence sëñ Mamour sëñ maam Thierno maa ngi koy félicité moom ak mboolem ñi mu àndal initiative bi muy initiative bu am solo am ci bés bu am solo kon du ma def dul maanaam ndokkeel leen ci initiative bi tey xam ne tey ñaan mboolem luñ fi war a waxtaanee rek mu doon loo xamante ni dana am njëriñ ci ñëpp may dellu di bég loolu ci teew gi ma fi teew ci mën naa ne ci digg samay rak noonu laa ko mën a waxee mën naa met ñoo xamante ni mën nañ ma mag loolu lu war a mën a nekk la waaye damay jàpp ne rek amaana mboolem ñu fi nekk amaana jiitu naa leen ci dëkk bi muy Agadir donc mbégte laa ci am lool ngir teew fii kon xam naa damay yemale nuyoo gi foofu rek delluwaat kàddu gi sëñ Babacar jërëjëf. waa kay jërëjëf professeur am na solo lool xam naa kon dañuy dugal rek hymne national bi bu ko defee ñu doog a jàll ci présentation bi incha allah Sëriñ Mbaye bismillah. waa kay jërëjëf Serigne Mbaye bu ko defee kon xam naa comme niñ ko waxee woon rek am na ñaar ñu war a defaral waxtaanu tey bi xam naa bu dee itam professeur Saliou mu ngi ñuy dégg mu dugg nuyoo ñu doog a jàll ci présentation bi ak premier thème bi incha allah. waaw salaamaaleykum maa ngi lay ziar bu baax a baax Babacar di nuyu ñëpp ñi fi teew. di teg nuyoo bi ci loxoy président am Thierno di nuyoo sama je pense que mën naa bokkal jotaay bi tamit mooy Amadou di la ziar bu baax a baax donc di am mbégte bu baax a baax teew ci jotaay bi fas yéene waxtaan ñu ngi may wax naan ma dafa mel ni volume bi dafa xaw a kii sëñ Babacar yaa may dégg wala dafa kii. waaw ñu ngi lay dégg c'est juste que dafa xaw a éloigné tuuti mais ñu ngi lay dégg kon baax na kon dinaa ci bàyyi xel quoi dinaa ci bàyyi xel ci biir waxtaan bi dinaa ajusté balaa boobu donc maa ngi am mbégte bu baax a baax teew ci jotaay bi. waa kay jërëjëf professeur xam naa dina gën a am solo incha allah kon bu ko defee niñ ko waxee woon tey dañu am ñaari thème dañuy jàll ci présentation ki war a waxtaanee premier thème bi. buñ ci jógee ñu jàll ci présenter tamit professeur Saliou mi war a def tamit deuxième thème bi après ñu jàll ci deuxième thème bi bu ñu paree ci loolu itam ñi am ay question xam naa tamit niñ ko bëgg a organiser rek mooy ñi ci am question bu professeur Pape Mboup di waxtaan wala Amadou Mboup ñi ci am question dañ koy dugal ci groupe bi ci chat bi rek yaa imma bil arabia wala bil français mën ngeen ko dugal ci chat bi bu ko defee man ma jël ko buñ paree ma jéem ko résumer tuuti posé ko professeur ñi am intervention na ñoom dinañ am ci fin bi benn partie boo xam ne pour ñi war a intervenir la incha allah kon xam naa damay jàll rek ci présenter ki ñu war a defal waxtaan bi waxtaan chaque jour jël xam-xam day baax nga xam ki nga koy jëlee source bi ngay jëlee sa xam-xam kan la dina tax nga gën a fonk li ñu teg liñ la jox comme information dina tax tamit nga gën a xam nan nga koy exploiter ki ñu war a defaral première waxtaan bi nga xam ne mu ngi porté ci thème 65 ans d'indépendance bilan ak défi sur l'avenir sur la construction de l'avenir du Sénégal moom nag sénégalais la mu ngi tudd Amadou Mboup
xam naa ñu bëri xam nañ ko ci daayira murid bi nga xam ne mu ngi fi mu nekk ci di membre actif macha allah. xam naa nag buñ koy présenté dañuy wax rek ne moom ingénieur développeur la itam expert la ci li ñuy woowee système d'information maanaam lu jëm ci wàllu informatique ak wàllum développé mooy ñi nga xam ni daanaka mën nga wax ne ñooy développé yenn ci application yi wala ñuy développé yenn algorithme yi wala mu nekk maanaam codeur moom nag loolu li jëm ci wàllu système d'information ingénieur la ci ingénieur boobu nag daf ci am diplôme nga xam ni université bii nga xam ni mu ngi nekk fii Agadir di université internationale d'Agadir fa la jàngee ba am fa diplôme ingénieur ci système informatique ci loolu nag moo ngi ko am année 2011 nga xam ni kon bu ma la nee 2011 tey ñu ngi année 2025 nga xam ni kon moom dëgg-dëgg yàgg na gëstu 2011 bii may wax ak yow ci la nekk ingénieur maanaam boo bëggee mu yomb ci yow rek jàppal ni yow 2025 yaa ngi nekk étudiant en licence wala en master yu mel noonu moom mii ñuy bëgg a waxtaanee tey nag wala kii def waxtaan bi 2011 boobu noonu ci la nekk ingénieur nga xam ne kon dëgg-dëgg dañuy wax ne kii jàmbaar la ci biir loolu noonu nag bi mu amee 2011 diplôme boobu yemu ci xam nga ingénieur daanaka boo ko nekkee rek daanaka am na solo ba pare waaye moom yemu ci daf ko dem continuer jàngam nag dem fi ñuy wax France am na fa benn université bu nekk Lorraine muy université de Lorraine mu am fa itam beneen master boo xam ne ci en système d'information la ko am loolu mu ngi nekk en 2017 kon nga gis nit ki boo xoolee da ngay gis yitte bu am solo ci moom nga xam ne 2011 bi mu amee bi mu nekkee ingénieur en master bu doon sama genre gi daanaka man fa laay lemee samay kaye rek pare ci man ci jàng bi waaye boo xoolee moom yamu ci dafa dem yokki xam-xamam dem ba France Lorraine en 2017 mu jàngaat fa yokku jàngam ba amaat fa beneen master ci ba tey système d'information ginnaaw nag bi mu paree ci loolu ci la jëm ci wàllu jàng mu intégré nag le milieu professionnel def ci 10 ans d'expérience en tant que analyste développeur ci ay entreprises yu am solo yu mag yoo xam ne ràññee nañ leen ci wàllu woowu noonu bokk na ci entreprise yooyu noonu Modelium Québec bi mu fa jugee mu yàlla ci beneen entreprise bu ñuy wax Centaure Innovation ba tey ci wàllu domaine boobu noonu la muy tamit bokk ci entreprise yoo xam ne ràññee nañ leen ci wàllu boobu ginnaaw nga xam ne nag intégré na moom domaine professionnel yemul ci loolu nag dafa def moom ci boppam mu def lu ñuy woowee création d'emploi maanaam jaar nga ci ay entreprise yoo xam ne ñeneen ñoo ko créé nga liggéey ci ginnaaw loolu nag moom en 2021 mu fondé benn entreprise boo xam ne donc ñoo ngi koy tuddee Net Wasila nga xam ne cabinet la boo xam ne ci lépp lu jëm ci affaire xarale ci ingénierie et services numériques maanaam lépp lu jëm ci numérique ak ingénierie ci le cabinet boobu noonu di yëngu moom mooy le principal fondateur ci cabinet boobu mu fondé ko en 2021 ci biir loolu tamit ginnaaw bi nga xamee ne xam na jàng na ba xam yemul ci loolu rek liggéey na ci waaye tamit terewul ni da koo jàngale ndax moom mii ngay ñu bëgg a defal waxtaan tey jàngalekat la kon xam naa ni waxtaan bi dina yomb ci ñun pour ñu mën ko comprendre bu dee ne jàngalekat mooy waxtaan pédagogie bi muy jàngale dina yomb ci moom tey pour mu mën ñoo expliquer li ñu war a comprendre mu ngi jàngale kon ci wàllu modélisation des systèmes d'information nga xam ni kon ba tey tamit ci base de données relationnelles maanaam tey lépp lu jëm ci système d'information ak base de données relationnelles moom loolu da koy jàngale yamul nag ci loolu mu ngi def nag ay activités sociales en 2019 sax da ngay gis ni am na benn titre bu am solo bu mu am muy le citoyen d'honneur xam nga boo xoolee dëkk bu nekk wala région bu nekk mën nañ am lu ñuy woowee citoyen d'honneur mooy citoyen boo xam ci dëkk bi la dëkk mais dëkk bi ci boppam moo dëpp di ko sagal nga xam ni kon kooku am na benn aspect social tamit bu mu joué ci dëkk bi mu dëkk te loolu sax li ko waral mooy dafa am benn mission boo xam ne Union européenne ci boppam moo ko doon joxe moom ci boppam mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo waroon former waa jeune Gorée bi nga xam ne donc mën a am dafa amoon mission mu bokkoon ci ñoo waroon former jeunes yooyu noonu ci wàllu entrepreneuriat maanaam fexe amal sa bopp moomal sa bopp wala liggéey loo xam ne yow yaa koy defal sa bopp moom daf ci doon former ay jeunes ba waa
Union européenne jox ko ci benn mission ci ginnaaw mission boobu nag ci la waa Gorée kontaanee ci moom ba def ko li ñuy woowee citoyen d'honneur ba tey nag wax naa ci aspect social tout à l'heure maa ngi doon tudd aspect religieux nga xam ne kon maanaam daayira bi Maroc nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy daayira murid bi Fathul Ghaffar dëgg-dëgg moom mooy secrétaire général bi mu ci membre bu actif man di wax laa ko xamee ñu bari itam yaakaar naa ni xamee nañ ko fa ràññee nañ ko fa muy jullit dëgg-dëgg di murid sadiq dëgg-dëgg nag kooku tey moo ñu war a defaral waxtaan nga xam ne kon day mel ni li jëm ci àdduna am na ci buntu bu yaatu li jëm itam ci wàllum diine xam àdduna xam diine ni muy doxee daanaka dëgg-dëgg tamit da nga ko ciy fekk mu ciy taxaw kon kooku tey moo ñu war a waxtaanal Sénégal ci sunu 65 ans d'indépendance bilan bi lan la ak tamit suñ ko waree dëgg-dëgg yan défi lañ am moo taxaw suñu kanam pour bu ñu waree construire suñu avenir xam naa présentation bi gudd na ki ko war a waxtaanee moo am solo rek moo waral présentation bi gudd daanaka loo tënk rek da ngay bàyyi lu bëree bëri kon ñu ngi def noonu loolu mooy kooku mooy ki ñu war a waxtaanal tey muy Amadou Mboup di nit ku baax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di wax yéen ñëpp ngeen teewlu kon bu ko defee professeur ñu ngi lay déglu di wax ne sunu lépp def nañ ko ay nopp di déglu di wax yàlla na la yàlla may fasaaxa ñun tamit mu may ñu dégg ñu mën a comprendre li ngay wax incha allah xam naa boo bu dee yaa ngi may dégg rek mën ngaa tàmbali ñu jàll ci premier thème bi incha allah. jërëjëf sëñ Babacar ñu ngi lay sant bu baax ci présentation bi xam naa ne nii ma koy déggee nii sax mel na ni daa waxtaan bi day mujj gën a diis ci man ndax ku ko dégg rek day foog ne maanaam boroomi xam-xam mooy wax tey wax dëgg yàlla mel na ni xaw nañ koo dese tuuti waaye nag dañuy ñaan rek suñu borom dimbali ñu comme ni nga ko ñaanee rek maanaam kaddu yi suñu borom dimbali ñu ba kaddu yi leer ba yéene gi ñu ci am mu mën a àgg kon xam naa ñu jéem a tàmbali rek thème bi buñ ñu jox mu doon thème boo xamante ni thème boo am solo la muy thème bu ñu interpellé ñun ñëpp ñu koy waxtaane nag ci ëtt goo xamante ni mel na ni ay jàngkat ñoo ko sëkk ndax ñun damay ba ci man mii dama jàpp ne ab jàngkat laa ba tey waaw jàng moom du jeex mu doon sujet bu am solo ñu koy waxtaanee ci bés bu am solo kon ni ñu ko xamee tey mel na ni mooy ci wolof juróom fukki at ak juróom ci bu ñu moomee suñu bopp indépendance ma jàpp ne tey jii ni nag moom war nañoo def akub bilan taxaw seetlu xool fi ñu jógee ak fi ñu agsi day am solo saa su ne jàpp naa cib dëkk wala boog cib nit kase sax boo doxee ab diir ci lu munti doon nga def taxaw seetlu loolu nag war nañu ñun ñëpp waaye rawatina ñun ñi nga xamante ni amaana suñu dëkk muy Sénégal maanaam ci ndawam yi la am yaakaar maanaam ñun ñii mën nañoo jàpp ne Sénégal ci suñuy loxo lay nekki fii ak at yii di ñëw ñun ñoo war a taxawal Sénégal te gannaaw buñ ko taxawalee it ci suñu loxo lay jóge ngir dem ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy wuutu kon tey jii nii bu ñu amee juróom fukki at ak juróom ci indépendance war nañoo xool la nga xamante ni moom la ñu teg suñu loxo mooy ñu fi njëkk mooy suñuy mag ak suñuy pap ak suñuy maam li ñu bàyyil ñu xool ko def ci taxaw seetlu ba noppi nag projeté wu vers l'avenir maanaam xool ci maanaam ëllëg ci biir taxawaay bi nga xamante ni war nañ koo taxaw ngir mën a bàyyil ñi nga xamante ni ñoo ñuy wuutu dëkk boo xamante ni dana doon dëkk bu naat dana doon dëkk boo xamante ne ay nit ñu baax ñoo fa nekk ñoo xamante ni seeni jikko dana defaru ndax it koom-koom rek du doy ñun moom ñëpp jàpp naa ne loolu war nañ koo xam waaye am koom-koom ba noppi am ay jikko yu yàqu loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal mel na ni am na dëkk yu bari ci àdduna bi mel na ni loolu moo leen xaw a dal damay faral di wax ne il n'y a pas de choix entre maanaam nit ki mënoo ko tànnaloo ci diggante
wala boog ñun Sénégal mënuñ ñoo tànnaloo ci diggante koom ak jikko yu baax maanaam mënoo nañu ne da ngay tànn koom-koom kase wala nga tànn jikko yu baax kase man dama rafet njort ne bu dee loolu dañ ñu koo laaj ñun Sénégalais yi man gëm naa ne Sénégalais bu nekk moom jikko yu rafet lay tànn ndax loolu dafa mel ni dafa bokk ci suñu histoire waaye nag tey jii nii dañoo toll ci àdduna soo xamante ni suñu yitte ñun Sénégalais yi toll na fi nga xamante ni jàpp naa ne buñ ñu tànnloo woon ci ñaar yooyu dañuy tànn koom-koom ak jikko yu rafet waaw ñun koom-koom rek jàpp naa ne du doy ab akub Sénégalais kon bu ñu jógee ci loolu damay bëgg rek ñu contextualiser maanaam li nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanee tey ci jamono yi nga xamante ni mën nañ jàpp ne ca la tàmbale ndax buñ ne juróom fukki at ak juróom mi ngi mel ni 1960 mel na lañ ñu jox suñu indépendance da ciy baax nag ñu xool jamono yooyee mooy 1960 maanaam ban contexte la Sénégal nekkoon Sénégal booy seetlu dafa mel ni jamonoy 1960 dañooy soog a jóge ci lu ñuy woowee colonisation maanaam dafa mel ni ñun Sénégal maanaam dafa mel ni dafa nekkoon ci loxo yi geneen dëkk ni ngeen ko xamee mooy France dëkk boobee nag mel ni dafa amoon sañ-sañ gu bari ci ñun ñii maanaam ñi nga xamante ne ñoo fa dëkk mooy ñun ñii amoon sañ-sañ ci suñu moomeel moo xam suñuy suuf ak yooyu yëpp ba nga xamante ni maanaam ñun lépp lu aju woon ci gestion wu dëkk bi nekkul woon ci loxo yi Sénégalais yi ci loxo yi ñeneen lañ nekkoon loolu nag ndaxam am na impact wala déet ci situation bi nga xamante ni moom lañ nekk tey loolu tontu la boo xamante ni ñun ñëpp war nañ koo tontu ndax jàpp ma ne maa ko war a tontu man li may indi rek mooy ay fait ay mbir yoo xamante ni mënees na koo teg baaraam waaye nag gannaaw loolu ñun ñëpp war nañoo laaj suñu bopp ndaxam passé boobu ñu am mooy passé colonie ndaxam am nay jeexit ci tey jii nii situation bu ñu nekk loolu ab question la boo xam ne dama koy samp boo xamante ni ku ci nekk ci ñun war na koo mën a tontu damay def nànk nag loolu ci ni may waxee ndax léeg-léeg moo am ay sujets yoo xamante ni nit bu koy traité dana am mën nañ ne légitimité ngir traité ko su ma nee légitimité léeg-léeg da koy nit ki dina ko am ci bu dee loolu moo doon akub jàngam maanaam bu doon loolu la jàng ba am ay lijaasam maanaam mën naa émettre ay jugement wala boog répondre ci ay questions de manière maanaam très précise waaye damay bañ a àgg foofu ndax dese naa am légitimité boobu moo tax li may def rek mooy di sampi laaj ak indi ay faits yoo xamante ni mënees na ci sukkandiku ngir ku nekk ci ñun tamit def akub setlum kon tey jii nii contexte bi nga xamante ni amee nañ ko indépendance mooy moomu ñu woon dëgg-dëgg suñu maanaam mën nañoo tàmbali sax ci li ñuy woowee traite négrière maanaam jamono yi nga xamante ni maanaam ay jaam daanaka lañu defoon gannaaw gi mu jeex ñu daal di ñëw ci li ñuy woowee colonisation ca gannaaw loolu nag la ñu amee suñu indépendance waaye bu ñu da amee suñu indépendance maanaam ni ñu koy waxee tey jii nii laaj bi may laaj mooy ndaxam dëgg indépendance lañu am loolu mat naa laaj ndax buñ ne indépendance jàpp naa ne mën nañ ne indépendance de manière économique dëkk bi war na koo am maanaam ci wàllum koom-koom mën nañ ne indépendance alimentaire nit ki war na ko am wala boog li ñuy woowee indépendance mën nañ ci wàllum xaalis monétaire loolu it ab laaj bu ñuy samp la ndaxam loolu gannaaw ñu joxee lenge yi ndaxam dëgg-dëgg luñ loolu am nañ ko en tant que nation nouvelle nation qui a été créée en 1960 loolu benn la ciy laaj ñaareelu laaj bi mooy gannaaw bu ñu amee indépendance bi ndaxam ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite dëgg-dëgg ndaxam suñuy intérêt lañ fi nekkaloon wala déet loolu it ab laaj bu may sant la ndax lu tax ndax mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ñu jox lenge yi maanaam ñi nga xam moo ci jëlee exemple mooy Senghor mi nga xamante ni moo njëkkoon nekk suñu président
ñoom ndax am suñuy intérêt dëgg-dëgg lañ fi nekkaloon wala boog intérêt ñi nga xamante ni ñoo ñu nootoon lañ fi nekkaloon loolu it mat naa laaj ndax lu tax mel na ni ñun suñuy élite intellectuelle yi nga xamante ni ñoom lañ amoon jamono jooju te ñu jël mboolem lenge yi jox leen mel na ni ñoom ñëpp dafa mel ni France lañ leen tàggate ci wàllum jàng waaw maanaam tàggat googu ñu leen tàggatee France nag mel na ni ñoom bi ñu ñëwee dafa mel ni lañ doon doxal dëgg-dëgg lépp ca maanaam ñooñu nootoon lañ ko jëlee maanaam foofu lañ ko jàngee ba nga xamante ni ñoom lépp lu ñu gis foofu loolu lañ doon jéem a mettre en place wala loolu leen jéem a taxawal ci Sénégal waaye laaj gi mooy est-ce que ñoom loolu nga xam ne moom lañ gis foofu noonu fa ñu jàngee mooy France ndax am loolu méngoo woon na dëgg-dëgg ak dëkk bi nga xamante ni moo doon Sénégal loolu it ab laaj la moo tax ñu naan est-ce que dëgg-dëgg ñoom suñuy intérêt lañu fi nekkaloon ci ñu tey ko wala ci ñu ñàkk ko tey man rafet naa njort nañ tey du tayeef waaye maanaam seen jaar-jaar moo tax maanaam moo tax mu demee noonu kon ci indépendance bi ba tey mooy 1960 mel na ni suñu économie xawoon na mel ne lu méngoowul dëgg-dëgg ak la nga xamante ni moom la ñu yittewoo woon sànq ci sama njëlbeen wax maa ngi naan ndaxam indépendance bi ñuy wax muy indépendance alimentaire ndaxam am nañ ko waaye loolu lu mat a laaj la ndax dëkk moom bis bu bëggee am lu ñuy woowee indépendance am faaw mu mënal boppam yu bare bokk na nag ci li ñu naan le premier besoin humain selon la pyramide de Maslow lu ñuy woowee pyramide de Maslow maanaam mooy lekk maanaam suur dal nit ki moom bu dee suurul mel na ni la ca des yëpp moom dootu ko yitteel waaw lay topp ci la muy soxla yëpp moom daanaka lay njëkk ci loolu mooy suur waaye tey jii nii bu dee maanaam bu ñu xoolee ci chiffres yeeg ci données yi nga xamante ne am nañ ko mel na ni Sénégal jamonoy indépendance bi ba tey jii nii mel na ni amaguñu lu ñu woowee une souveraineté alimentaire maanaam ñun mel na ni ci wàllum bayu gerte ci la ñu gën a xamee te loolu booy seet mel na ni ñu nootoon mooy France mel na ni ñoom ñooñu yóbbee loolu maanaam ñoom ñooñu mel na ni ñoom ñooñu yóbbu woon ci yoon woowee ngir ñoom seeni intérêt yi bopp waaw ñoom seen intérêt nga xam ne ñooñu ko doon yëngaloo ci wàllum mbay mel na ni ñoom la doon jëriñ donc loolu méngoowuloon nag ak ñun dëgg-dëgg suñuy soxla kon ba tey jii ni da ngay gis ne mbayu gerte moom bëri na lool Sénégal waaye mel na ni ñun dëgg-dëgg la ñuy soxla maanaam du gerte dong am na yeneen yoo xamante ni yitte woon nañ ko waaye mel na ni dañ koy jéggaani di ko jëlee ci biti kon day mel ni ñun économie alimentaire boobu ñëw te mu doon la nga xamante ne loolu la nit di gën a soxla jàpp naa ne amaguñu ko kon loolu day taxit ma mën a àgg ci importation yi maanaam mooy yi ma doon wax sànq rek mooy yi nga xam ne dañ koy jéggaani di ko indi ci dëkk bi te mu doon la nga xamante ni nit ki moom munoo bu dee on parle d'une nation maanaam dëkk moom mënta dundee noonu leneen li mooy suñu système éducatif maanaam njàng bi mu doon la nga xamante ni jafe-jafe la depuis contexte indépendance 1960 ba tey mu doon loo xamante ni jàpp naa ne du mën maa ko njëkk a wax ñu bari ñu ngi koy wax waaye ñun suñu njàng mel na ni méngoowul ak la nga xamante ni mooy suñuy besoin en terme d'emploi maanaam tey jii nii bu ñu xoolee suñu dëkk ak en terme d'emploi mel na ni méngoowul loolu ak maanaam li ñuy jàngal maanaam étudiants yi maanaam ca école ya loolu it jafe-jafe la ndax entreprise bu ñëw taxaw tey maanaam mboolem ñi ngay maanaam personnel bi ngay yittewoo ngir mën a développer sa activité maanaam boo taxawalee sa kër entreprise soxla personnel ñëpp xam nañ ne entreprise faaw nga am personnel waaye bu dee personnel bi méngoowul ak yow
la ngay soxla dëgg-dëgg foofu jafe-jafe dafay am kon day mel ni ngir mën a am ay entreprise yu fort ay entreprise yoo xamante ne ay entreprise yu dëgër la yoo xamante ne mën nañoo taxawal économie réew mi day daal di mujj jafe ci wàllu googu noonu kon bu ñu xoolee contexte bi ci 1960 ba léegi dañ naan nag léegi ñun dëgg-dëgg Sénégal ba 1960 ba tey fan la toll waaye tey booy xool Sénégal dëgg-dëgg dafa mel ni bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a ndóol ci àdduna bi loolu nag moom foofu faaw ñu taxaw fa waaw faaw ñu ne nan la demee ba Sénégal 1960 ba tey nga moom sa bopp ñu nekk en 2025 nga bokk ci dëkk yi gën a ndóol su ma jumul bu dee changé wul mel na ni ci ñaar fukki réew ak juróom yi gën a ndóol ci àdduna bi mel na ni Sénégal ci la bokk su ma jumul loolu nag muy jafe-jafe gu mag te mu doon loo xamante ni war nañoo interpeller ñun ñëpp léegi ni may def mooy damay xool Sénégal jamono yi nga xamante ni am na indépendance am ma xool ñan ñoo doon ay nawleem noonu laa bëgg ñu traité sujet bi ñan ñoo doon ay nawley Sénégal jamono yi 1960 bu ñu xoolee ñan ñoo doon nawley Sénégal 1960 ñu xool tey jii nii suñuy nawle yooyu jamono jooju ñoom fan lañ toll tey noonu laa bëgg ñu xoolee buñ ko xoolee ba noppi nag ñu xool ñun lan lañu raté wala boog lan lañu lajj ba suñu nawle yooyee tey jii nii ci 2025 ñu toll ñoom fañ toll ñun ñu toll fii ñu toll ngir loolu nag damay jël ñaar exemple mooy Maroc bi nga xamante ni suñu nawle la mooy Maroc bii ñu nekk ndax du ma dem fu sori waaye ma boole kook tamit beneen dëkk boo xamante ni sori nañu lool dëgg la waaye suñuy nawle ñu woon jamonoy 1960 muy Corée du Sud su ma nee suñu nawle sax day xaw a kii ndax mel na ni ñoo leen xawoon a tane jamono jooju noonu ndax bu dee chiffre yi ma yor am na lu ñu woowee produit intérieur brut loolu bokk na ci li nga xamante ni moom lañ xaw ma nu mu koy waxee ci wolof waaye bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy nattee dëgg maanaam production maanaam li nga xamante ni moom mun koy générer daanaka en terme de koom-koom maanaam tey bu ñu xoolee dëkk ñu bëgg koo natt ci koom-koom PIB bokk na ci li nga xamante ni dañ koy nattee mel na ni 1960 Sénégal mi ngi woon ci daanaka à peu près 0,8 milliards de dollars en termes de PIB waaw 0,8 milliards de dollars en termes de PIB mën nañ ne 800 millions de dollars mën nañ ne 800 millions de dollars mooy gën a yomb donc 800 millions de dollars maanaam daanaka moom la doon produire en termes de richesse en 1960 Maroc daanaka nekkoon ci 2 milliards de dollars Corée du Sud nekk ci 4 milliards de dollars maanaam mën nañ ne seen diggante maanaam daanaka 2 milliards de dollars moo leen wutale mën nañ ne 2 milliards de dollars moo leen wutale Sénégal mi ngi woon ci 1 milliard de dollars Maroc mi ngi woon ci 2 milliards Corée du Sud mi ngi woon ci 4 milliards de dollars tey jii nii maanaam du tey sax 2023 Sénégal mi ngi ci 30 milliards de dollars en termes de PIB waaye Maroc mi ngi ci 144 milliards de dollars en termes de PIB kon day mel ni Maroc ëppale na Sénégal lu toll ci 110 milliards ci 2023 Corée du Sud nag moom mel na ni mi ngi ci 1712 milliards de dollars loolu moom day mel ni ëppale na Sénégal moom maanaam lu toll ci daanaka 1600 milliards de dollars li moom dafa jéggi dayoo ci koo xamante ni jamonoy 1960 mel na ni diggante gi ngeen nekkoon diggante gi 2 milliards de dollars moo doon seen différence waaye ñu dem ba 2023 mën naa ne 63 années plus tard mu mel na ni diggante gi mi ngi toll ci bu ma jëlee Maroc ëppale na Sénégal 100 milliards de dollars Corée du Sud moom ëppale na ko daanaka 1600
milliards de dollars maanaam ñu apprécier ko neneen mooy Sénégal diggante 1960 ba léegi dafa multiplier par 40 daanaka par 40 PIBM PIB bi mu amoon 1960 da ko multiplier par 40 en 2023 waaye Maroc moom dafa multiplier PIBM en 72 fois Corée du Sud nag moom moo multiplier ko par 428 fois léegi nag ñun bu ñu xoolee lool dañuy laaj ne nag lan lañ am ñoom wala boog lan lañ def la nga xamante ne ñun defuñu ko foofu nag moom jàngat gi jàpp naa ne bu ñu ko defee foofu rek moom la ñu am ngir suñu ëllëg waxtaan gi fi mu ko bëggoon indi nag mooy xool dëgg-dëgg suñuy jamonoy 1960 ñan ñoo doon suñuy nawle bu ñu xoolee suñuy nawle en 1960 ñu xool ñoom tey jii nii fan lañ toll ak ñun fu ñu toll bu ñu xoolee ne ñoom nag wax dëgg yàlla dox nañ lu bari rawee nañ ñu lu bari ñu xool nag ñoom lan lañ ñu rawee la nga xamante ne ñun maanaam ñun def ñoom lan lañ def te ñun defuñu ko ba tax ñoom ñu toll fii ñu foofu ñu toll te ñun tolluñu fa loolu daal xam naa ne moo doon peut-être li nga xamante ni bëggoon naa ko développer ci njëlbeen xam naa ma appel bi sëñ Babacar damay ragal dafa mel ni léegi mu dafa limité wu de dafa mel ni appel bi damay ragal mu dagg. waa kay Serigne Mbaye xam naa yow mi yor kii bi bu nga bàyyi ko xel ndax man maa ngi gis ni ñoom may defal annonce comme quoi que dans 11 minutes dafay jeex te waxtaan bi nag mënagul jeex wax dëgg yàlla xam naa sëñ Mbaye nga xool rek balaa ñoo def résumé tuuti ci li professeur wax incha allah professeur mu ngi am solo lool sax. Orkal kon ñu wéyale xam naa. waaw ñu la wéyale bu ko defee moom damay daal ci kanam ñu xool li muy wax. baax na kon léegi lan la tey jii nii dëkk bu mel ni Maroc wala boog dëkk bu mel ni Corée du Sud donte sori nañu loolu ñoom dëgg-dëgg lan lañ def ngir toll ñoom fi ñu toll te ñun wax dëgg yàlla mënuñoo fexe ba àgg fa bokk na ci li gën a fës mooy li ñuy woowee industrialisation maanaam industrie boo ko déggee mooy gannaaw yow dëkk bi luñ naan boo produire luñ naan ay matières premières wala boo gannaaw bi nga amee ay matières premières lu ñuy waxee matière première mooy tey jii nii moo xam gerte moo xam mango moo xam pétrole moo xam gaz yooyu yëpp ngeen di dégg maanaam ñun buñ koy jël buñ koy am dañ koy am lu ñuy woowee à l'état brut maanaam day doon ay mbir yoo xamante ni dañuy daanaka léeg-léeg suuf si moo ñu koy jox léegi ñaar mooy am dama koy jël daal di koy jaayee noonu wala ma jël ko transformer ko bu ma ko transformer maanaam bu ma ko jëlee matalan ma jël mango bi amaana def ko jus bu ma ko defee jus jaay ko su boobaa day mel ni damay yokk valeur maanaam damay am valeur day mel ni damay am valeur de plus bu ma jëlee pétrole bi jël ko jaay ko wala ma jël ko raffiner ko li ñuy wax raffinage maanaam jël ko traité ko soog koo jaay ñaar yooyu dañuy wuute ndax bu ma ko jëlee rek jaay ko maanaam bénéfice bu ma ciy am day wuuteeg bu ma ko jëlee transformé ko ba noppi jaay ko léegi transformation boobu noonu ma koy def nag mel na ni transformation boobu industrie moo koy def maanaam benn bërëb la ñuy jël def fa ay machine def fa yu bari léegi daal di jël daanaka matière première yi mooy yi ma leen wax nii am ima bu doon gerte nga def ko dëwliñ wala nga jël pétrole nga raffiné ko wala nga jël gaz nga kii ko yooyu yëpp day doon maanaam dafay doon loolu moom mooy doon sa industrie
wala bokk nga ne xaaral ma daal di créer barab boo xamante ni daanaka ay oto lañ fay defar maanaam da ngay ñëw créer benn barab boo xamante ni da ngay daal di jël mbooleem la nga xamante ni day dem ci oto nga jël ko assembler ko comme Maroc ni muy def léegi nga xamante ni mel na ni dañuy assembler ay oto fii dañuy jël pièces yi mu jóge ci àdduna fi fu nekk waaye bu ñëwee fii dañ koy jël daal di koy assembler boole ko mu daal di doon oto ñu jël oto bi jaay ko saa su ne sooy def loolu day mel ni bénéfice bi ngay am marge bi day gën a am solo léegi nag su boobaa lañ naan da ngay yaa ngi créer valeur loolu la ñuy wax yaa ngi créer valeur ci sa dëkk loolu nag moom industrie moo koy indi daanaka industrie ñun nag dafa mel ni suñu industrie boobu noonu maanaam ay kër yu bari yoo xamante ni ñoom dañuy yëngu ci loolu maanaam di yëngu ci transformation ñun dafa mel ni bari lewuñu ko ñun loolu nag moo ñu wutalee dafa mel ni ak dëkk yu mel ni Maroc donte Maroc di Corée du Sud moom te ñoom ñu doonoon suñuy nawle jamono yi 1960 mel ni ñoom dañ ñoo raw lu bare ci loolu ndax bu ma jëlee exemple Corée du Sud rek da ngeen gis ay matériels yoo xamante ni jamono ji yéen a ngi koy jëfandikoo te ngeen xam ne industrie wala kër industriel bi nga xamante ni moo koy defar ca foofu la jógee bu ma jëlee exemple Samsung ñëpp ngi koy jëfandikoo moo xam télé la moo xam télé loolu Corée du Sud la jógee te ñoom ñoo doonoon suñuy nawle jamono yi 1960 kon ñoom nan lañ def boobu ba tey jii nii ñu mën di créer ay téléphone di créer ay ordinateur di créer ay télévision ñun daanaka puso mënuñ koo defar ñun mënuñoo defar puso loolu moom laaj la boo xamante ni kenn ku nekk ñun moom war na ko fexee tontu wala fexee gëstu lu tax waaw léegi loolu nag dafa mel ni dañoo raté train boobu train wu industrialisation bi dañ ko raté mu am beneen train bu ñu raté mooy infrastructure mooy tali yeeg train yeeg autoroute yeeg port yeeg zone industrielle yi loolu it dafa mel ni dañ koo xaw a raté tuuti te mu doon loo xamante ni ndax dem ak dikk bi bu dee yombul rek day mel ni investissement étranger yi maanaam ñi nga xamante ni dañuy jóge extérieur di ñëw ci dëkk bi amaana du ñu sawar loolu ngir ñëw ci dëkk bu mel noonu ndax dem ak dikk bi bu yombul rek maanaam tey jii nii day mel ni boo defaree mbir bëgg ko jëlee dëkk war koo yóbbu dëkk jaay ko bu jafee rek su boobaa maanaam investissement yi du yomb loolu nag dafa mel ni ñu koo xaw a raté boo jëlee Maroc day mel ni ñoom wàllu googu booy seet dem ak dikk bi fii moo gën a yomb fuuf Sénégal waxuma nag dawma ba Corée du Sud waaye Maroc moom buñ ko mënee comparer ci li nga xamante ni dund nañ ko gis nañ ne wàllum dem ak dikk bi moom fii la gën a yombee te loolu dafa bokk ci facteurs yi nga xamante ni maanaam ay facteurs la xamante ni mën na tax réew mën a développer ci lu gaaw mu am beneen point mooy maanaam wàllum stabilité politique dëgg la sax ñun Sénégal am nañ stabilité politique waaye stabilité politique bi ñu am mën nañ ne c'est relatif lu tax ma ne c'est relatif ndax dëgg-dëgg on a eu 3 à 4 alternances baax na loolu mais est-ce que am na continuité loolu mooy question bi maanaam ndax ba ñu amee indépendance ba tey politique yi nga xamante ni doon nañ ko mëne ndax am na continuité ndax nguur gu ñëw dana wéyale la nga xamante ni mooy gis-gis bi nga xamante ni nguur gi weesu amoon na ko maanaam mu doonoon ay points yu am solo yoo xamante ni vision ma jox leen exemple mooy lu ci mel ni Sénégal 2050 bi ni dégg maanaam loolu exemple la ci vision waaye ndax am vision bi niñ ko taxawalee tey ndax dana am continuité ndax ñoom dafa mel ni 2050 la ñu wax waaye ndax fii ak 2050 loolu dana am continuité loolu bu amul rek day daal indi jafe-jafe dafa mel ni Macky Sall it ba mu fi ñëwee mooy indi woon na lu ñu wooyee PSE waaw PSE bi booy seet 2012 wala 2013 lañ ko indi waaye jamono ji ñëw nañ ba 2024 nguur gi changé mu xaw a mel ni dañoo indi leneen luy Sénégal 2050 loolu nag jafe-jafe la maanaam continuité boo xamante ni du am ci vision yeeg plan yi nga xamante ni danañ ko def boo jëlee nag dëkk bu mel ni Maroc booy seet Maroc moom monarchie moo fi am lu ñuy wax ab royaume lu maanaam nguur daal ab buur moo fi am te buur bi daanaka moom continuité bu wér moo am maanaam bépp vision bu ñu taxawal
mel na ni day wéy di continuer donc bokk na ci li nga xamante ni stabilité boobu noonu bokk na ci li tax tey ji nii mën nañ Maroc xaw ñoo jiitu loolu ci fànn yu bari mu am tamit lu ñuy woowee financement ay institution financement yu dëgër yoo xamante ni maanaam mën nañoo supporter développement wu dëkk bi tey booy seet ñun Sénégal jafe-jafe gi ñu njëkk a am mooy amuñu suñu monnaie wu bopp ñun CFA la ñu am te CFA ñëpp xam nañ ne du suñu monnaie colon bi la maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooñu nootoon ñoom ñooñu jox akub monnaie boo xamante ni mënta financer ñun mënuñu financer suñu bopp ñun suñu développement ndax dañoo dépendant maanaam ñun monnaie bi du suñu monnaie wu bopp ci ni ma ko mën a misaalee day mel ni dañ ñoo abal akub monnaie mënuñoo créer monnaie saa suñu neexee maanaam dafa am fu ñuy tàggoo saa su ne ngir mën a kii ndax dëkk ba nga xamante ni bëgg na développer saa su ne faaw nga mënal sa bopp ci wàllum monnaie tey boo jëlee Maroc dañu am dirham booy seet mën naa sax jël exemple Chine it amoon nañu ay jafe-jafe ñoom it ay occupation ak ay maanaam luy xaw a niroog colonisation ci ñun waaye ñoom bi ñu génnee ci loolu dañoo créer seen monnaie wu bopp mooy le yuan su ma juumal kon moom monnaie moom ku bëgg développement moom faaw nga am sa monnaie wu bopp te booy seetlu ñun ñi suñuy naataangoo ci dëkk yi dafa mel ni ñun ñi yorul monnaie bu bopp ok sëñ Pape xam naa kon dañuy quitté kii bi bu ko defee ñu intégré waat ñun ñëpp ci même lien bi ñu jaaroon ñu intégré pour mën a kii parce que appel bi day jeex léegi xam naa kon ñiy déglu rek ñëpp bu ñu mënee quitté ñu ñëwaat intégré waat kii bi rapidement ñu yeggali ak président fi mu toll nii incha allah. ok